asalaamaaleykum mbokk yi xarit ñuy seetaan ñu ngi amaat mbégte bu mag ñëwaat seen chaîne bi nga xam tan rek yéen a ko taamul seen bopp muy Sunu Média TV tey seen émission lu ma doon dañu ñëw rek fii ci Cambérène 2 seet si ka nga xamante ne rek mën naa ne biñ ko dalalee yàgg na mais ñëpp di ko laajaat ku nekk di ko woo moo tax tey ñu ñëw fii ci Cambérène 2 di nuyu ñëpp rek ku nekk sa tur ak sa sant di am mbégte bu mag cheikh bi ñu lay ziar bu baax a baax muy Cheikh Mouhamed Fall Mori Cheikh Mouhamed Mori waaw Fall bi moo jiitu Mori bi moom waaw mu nekk rek ka nga xamante ne yaakaar naa comme ni ma ko waxee kenn du ko présenté waaye bi mu daweeg léegi ñëpp ñu ngi ma koy laaj moo tax tey ñu ñëwaat seen émission bi di li ma doon cheikh bi ñu lay nuyu bu baax di la ziar di la bàyyi nga nuyu rek ñi nga xam te ñu ngi lay seetaan suñu mbokk internet yi sallallahu ala muhammad asalaamaaleykum yéen waa Sunu Média TV maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu tamit seeni internet yaakaar naa noonu lañ koy waxee ndaxte seen chaîne bi am na lu ma leen ci wax ci duma ci dellu ginnaaw ndey yàlla mooy jël lu ko neex def ko fu ko neex yàlla moo ni fa xaalidu maa yuridu man yàlla maay jël li ma neex def ko fi ma soob ndey fii nga ma fekk nii ab wàlliwu bi yàlla moo woote woon aadi boo daay laay fii la ko woote woon nekk ab yonent boo xam ni dafa nekk koo xam ni ku naqaree xam la ci péyu yàlla yi ndax li tax am na armeel yoo xam ne mi ngi fii sama soxna sell si fa la tëdd dama naa ànd ak moom ñu doxantu ba foofu mu ni ma cheikh bi dama bëgg saa yu ma yàlla moomee nga tëral ma fii ma ne ko dama bëgg nga toog ci sama wet mu ni ma gis naa sama kër àjjana te fa laa bëgg a dugg ma ne ko toogal nga gungeem ba ci kanam mun ma dox naa sa mission ba def la juróom-ñaari yoon seex fii laa mën a yem ma def caaxaan mu def dëgg mi ngi tëdd tey ci armeel yi nga xam ni ñaata téeméeri at la armeel yi def mu nekk lu tuuti ba léegi mu tawoo fees ndax koo fa dugal mu dem àjjana tey ki nga xam ni moo ko man ci sa li nga ni ku sulli du gis dara keroog bi nga xamee ni maa ngi ñaan fii sama soxna Ibou Seyni Thiawlaay di sëtub yonent mi ngi fi woon Imam Bac Samb bu ñaari tali mi ngi fi woon Seydi Jamil Faye bu Sébikotane mi ngi fi woon sëñ Mam Mor Mbacke Xaadim sëñ Mam Mor Mbacke sëñ Xaadim Mbacke sëñ Xaadim Mbacke sëñ Ibra Mbacke sëñ Ibra Mbacke sëñ Touba Mbacke mi ngi fi woon muy sama sëriñ di sëñ Mam Mor Mbacke ndaxte xam leen ni man càllal ak Xaadimu Rasuul laay doxe macha allah waaye sëñ Touba dafa wootewul tarixa dafa ne muridulaahi boobu mu woote man moom laay doxee léegi nag ma am nag loo xam ni dafa foor ba nga xam ni tey ndey loolu mu ëpp courant ci projecteur mooy dama am càllal ak Nabil Moustapha ndax Mori Fall mooy sama maam déggoo waykat yi foofu ñuy wax naan yaay may ma Mori Fall kooku Mori Fall moomu moo jur alaaji Moustapha Fall Mori alaaji Moustapha Fall Mori moo jur Cheikh Mouhamed Fall Mori kon maanaam xam-xam bi su ma la déggee xam-xam bi ci sama maam la jógee maam ja nga xam ni beneen maam la boo xam ni du ma la Nabil Moustapha ci àllin la jógee ndax sët laa ci àllin Badara Sadia Faatumata bintu yaa Rasulullah waajuram bu jigéen muy soxna Xadijatu moom moo jël canam jox ko Nabil Moustapha ni ko jël ma dama lay liggéeyal jigéen yàgg naa baax Nabil Moustapha yéen da ngeen a yéen ay ndaanaan ngeen man jigéen a yàgg tedd waay tey da ngeen a nekk ci journée jigéen gis nga Faatumata bintu yaa Rasulullah waajuram bu jigéen di Xadijatu soxna Xadija moom moo yëkkati can fekk boobu dafa embauché sama maam ja de ab commerçant la woon bañ demee ba marchandise bi magee woon nag fukki at ak juróom maa bëgg question ndax réponse léegi nag sa maam jooju jël can gi jox ko Nabil Moustapha comme leer gi yàgg na ci Nabil Moustapha ca mi ngi cam kii nag moo yonent bi nga xam ni képp ku ko sopp sa yaram araamale sabar na ko sopp la wax de boo ko soppee rek sopp ko rek dem nga àjjana ndey jigéen nga daal di jaayante defanteeg moom noonu yàlla di ko xool ba caaki daal di ko soxna Xadijatu mi dinaa ko may loo xam duma ko may kenn ci kaw suuf ñun den mooy ko Faatumata bintu yaa Rasulullah Faatumata bintu yaa Rasulullah baay bi xool ko daal di koy yëkkati jox ko Alioune Badara Sadia jàmbaar Alioune borom dun xaaf
léegi nag fa la Ousseynou ak Assane sosoo ñoo ñooy samay maam macha allah nit sama maam yooyu ñoo jógee foofu jaar Singiti jógee Singiti ñëw Maroc jógee Maroc de biir Maroc jaar Fès parce que ñooñu ñoo meññee Égypte Cheikh Tidiane Chérif c'est sa wàllu waajur bu jigéen wala waajur góor laa wax maa ngi ci kër Mori yaa ngi ci kër Mori ba tey sama waajur bu jigéen foofu intouchable la parce que pour man xam-xam bi c'est waajur bu jigéen bi c'est foofu ci laa ko jëlee sama maam Fatou waaye nag doole ji fa nga jógee dellu fa nga jógewoon si Aline Badara Sadia foofu intéressé Aline Badara ci Aline kii Fatoumata bintu ya Rasulullah Fatoumata bintu ya Rasulullah ci waajur bu jigéen muy soxna Xadijatu soxna Xadijatu direct jooju laa yore mu jël Seydina Muhammad jox ko can mu ñëw ñaan ko mu sëyal ko sëy mucc ayib am ci Fatoumata bintu ya Rasulullah mu nekk sama maam ñi meññee sunu xeet Ousseynou ak Assane ci Aline loolu continuer ñooñu jaar Singiti ñëw Maroc bi ñëwee Maroc bi ñu jaaree Égypte le Cheikh Tidiane Chérif gane si àddina parce que Karbala lañ tëgg kenn ki ñu faat ko Karbala ki des soxnaam su bon moo ko poissonné pour tax nga sama classe gi jigéen ju baax jaga départ muy soxna Khadija allahu akbar léegi nag kooku loolu moo continuer bi mu continuer samay maam continuer ñu daal dem Layun ñoo ngi biir Maroc de biñ jógee Layun ñu daal xool nañ dugg Mauritanie ñu jaar ko par Dakhla tey Dakhla dëkk la bu tuuti waaye bu yàgg ba dëkk bu mag la woon capitale la woon Dakhla moo nekk capitale moo nekk frontière Mali ak Mauritanie ak Maroc ñu jaar ko par Dakhla def fa li ma lay wax nag ay siècle yu bari ay siècle sa ginnaaw ay siècle yu bari la léegi nag ci lañ duggee Mauritanie léegi bi ñu duggee Mauritanie ñii ci sama xeet ñu jël ay dara mu continuer ñii ci sama xeet ñu jël faal mais lépp ci naar bi la rek ñun li tax ñu jël faal mooy xam nga dañoo toll woon jamono boo xam ni am na sunu maam kooku sunu maam la mais yàlla da koo tëbb ci alxuraan mooy Abi Lahab mooy fi yàlla di waxe tabat yadaa Abi Lahab ma anhu maa kasaba bon naa yàlla xam dafa bëgg a wàcc na xeex ak Abi Lahab mi ndax bañ gum bañoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama maam ji mais teewul nag Abi Lahab bàyyi taxam la kon ay sëtam la ñu ba tey léegi nag ñi nga xam ne Abi Lahab da leen a couvrir dañoo continuer des Màkka mooy sërif yi nga xam dañoo weex tàll suñuy frère lañu mais sërif yi ñuul kukki yi nga mooy sama classe bi mooy sëtu Mori Fall yi ngay gis tey dañoo teel a ñëw Sénégal bi ñëwee Fall lañu sant waaye bi ngeen ñëwee mu leen di ñoddi waat ndax dañuy woon démb mën a démb mën a tey du n'importe qui mooy dëkk ci ëttam wax nga ko Seydina Limaamu yonent bu tedd bu tedd fii si yeeg nga ñëw ba si peggam bi daal di ñëw toog Cambérène du n'importe qui moo fiy dëkk ndax ay tànneef lañ. da ngaa bëgg ma wax la ci. bu baax laa bëgg. man indi moo sama bopp def ma fi indi. ku la woo. Imaamul Mahdi yu moo ni woon ne. tey maa bëgg ko jàng. yéen man. mi weexoon démb maa ñëw ñuul ci seen biir dañoo bëgg. tey yàlla sunu borom mooy Karim. moom mooy ki nga xam ne sama guddi gu njëkk Cambérène ma ne ko ñëw naa laay maxtaar da ngaa woote ñëw naa. mu ni ma da ngaa bëgg ma xam ne ñëw nga ma ne ko waaw mun a fekk ma ci boori géej gi ma taxaw ci géej gi fii mu woote dofee yeeg jën yu mag yeeg yëpp di xar ndox mi ñëw di wuy si da ngay bàkk sa maam ji de borom ma yaa ma sa in suwal jini ini rasula ilaykum ndey gis nga keroog la géej gii di yëngatu ay duus yoo xam ndey xam nga am na lu Sénégal seetlu ba léegi boo demee Tëngéej armeelu Tëngéej yi géej gaa ngi koy nangu boo demee Ndar géej gaa ngi koy nangu waa fii sa maam tëdd nag la géej gi yaru ba mu dépassé ko yet ba mu ko sampaloon sañu kaa puus ndey ba mu romb ko du ko rombee xam léegi nag kooku du ku nekk koy toog ci keppaaram ci du ku nekk koy topp dëgg la man ndey du ma topp n'importe qui nday ku ma xool ban la yow la man la yow la gis nga sama maam jeesi Cheikh na Ahmadou Bamba bi mu jullee fii ci biir géej gi ñaar raakaay yooyu nga xam ñun ñu koy toppandoo sax dañ naan ñaar raakaay géej gi xanaa kay ñu dañoo wax ñaar raakaay boori géej gi ñaar raakaay géej gaa ngi ni nañ dugg julli ku laal sa jaar da xam aay nday boori géej gi laa nangu de ke julli ci géej gi kenn kii la mais xam nga kooku firndeel ki puus géej gi ki julli géej gi sëñ bi nu mu tudd Maam Seydi ki julli géej gi xam nga kan moo ko firndeel ki puus géej gi waaye ñii ñooy ndaanaan kii julli ci biir géej gi kii yar géej gi ba gër géej gi nit mun ko toogeel fii ñu dëkkoon yëpp géej la xam nga ci woon loolu Maam Seydi tey ñoo ngi fi tabax suñu ay R+2 fii ba Yoff géej la woon tey mu daal jël nag àjjana nag daal di koy indil nag ba suñu peggu géej gi daal di ko fiy teg daal ni armée yaa ngi nii ku fi dugg dootu mën a laaj ak Ibou Seyni keroog 3 millions laa teg fii Imam Bàcc Sam mi ngi fi Ibou Seyni Thiaw Laay mi ngi fi Seydi Jamil Faye doomu Alaaji Omar Faye nga xam ni
xam-xam boo demee ci foofu ci Sébikotane rek xam ni foofu la samp baax ni ngi fi ma ñëw teg 3 millions ci kaw table ji 3 millions ngi nii sama soxna denc naa ko léegi muy àjjuma ju mujj ci weeru koor ma bëgg ku dem fekk fa ñu ustaas ci armeel yi nañ la daggal tuuti ci càngaay li boo ko indee ma jox la 3 millions sama soxna dem na àjjana bañ demee dañ fa fekk pax mu ni wut dem na bu yàgg moom bàyyi ko sax jàngaale da ko far yóbbaale. macha allah jigéen bu nekk loolu lay ñaan ak borom këram. ndey bisimilah ñëw ci question yi baax ba tey rek mu nekk Cheikh Bam te macha allah dafa intéressant te bu ma koy interviewé damay kon ndax dama dañ kumbu te xam-xam ba fa mu koy rootijee ak fa muy waxee moo sori. Cheikh bi ñu ñëw ci tënk ginnaaw bi ñu xamee ni si say maam nga doone xam-xam bi ba tey nga ñëw fii bëggoon nañ xam Cheikh bi ana lan lay gën a lan mooy fooram lan la gën a aay lan day seet day listixaar wala ñaan gi ñii dañuy am ñaan ba nga xam te ne dañ naan la kii moom ñaanu tukki rek la man ku mu ñaanal mu dem ñii ñu ne la ñaanu jëkkër ñii ne la faj rab lan mooy sa spécialité. ndey laaj nga Cheikh bu aay dama aay ndey. non Cheikh bi daanaan la. non ndey man dama aay ndey. dama aay xam la ma aay. man dafa am ku fi ñëwoon fii ci kër gi. docteur la mu ne dafa am coronavirus dafa corona. ma ne ko nañ jël. garab sàngam ñu faj la damay bañ a wax garab gi parce que maladie transmissible rek lay faj su ma ko waxee. nit ñi dañ koy dagg. mën nañ ko abuser sax mën nañ ci abuser. te dañ koy yàq ci aussi damay yàqal association des médecins. dëgg la lu ñooñu rek laa rus parce que amu kay man damaa bëgg koy wax dëgg yàlla. association des médecins nañ ma testé nañ ma mos ba xam. ba mu ko jëlee wér na man ko demal demal nga jëli nga def test mu dem def ko daal di wér. am na fi ay kilifa yoo xam ni seen doom yi. dañuy amee woon crise épilepsie moo ñooñu jékki-jékki rek di say ndey di daanu. damay jël cuuraay ñi la am deko bu ko suuroo bu traitement bi jeexee mu wér ndey kii kay aay na ndey jabet kenn mënu koo faj. da ngay wër bay bëgg a dee. mais dafa am loo xam ni boo ko jëlee. sa suukar du ko wàcce du ko yéegal ca mi ngi fi ca da loolu da koy faj da ngay wér. te lépp ndey hépatique kenn mënu koo faj. sama soxna hépatique moo ko yóbbu. dellu song sama ñaari doom ma xool ni sama soxna fii la jaaroon ba ma ñàkk ci xaalis ba yóbbu ko ci ay fajkat yi nga xam ni ñooñu la yoon jox pour ñu faj yàlla jël ko léegi nag damay jëlaat sama doom yi jaarale foofu ma lànk. waaw léegi boobu xanaa xam-xam bi ñëwagul woon si yow. sama soxna bi mu demee laa xeex ak hépatique xam luy hépatique xamul luy hépatique dafa dem mu mel ni hépatique benn nit la woon mu ko wër ba gis ko poñe ko rek ko poñe tàkk. ba ma xam ni kii ni li mooy point faible la ma jàggi ko roor toog ci kaw. waaye boobu bu ñëwoon ci man xam nga ni ma wax du dem léegi nag ndey cheikh bi xam nga li tax mu aay. lan moo tax cheikh bi aay. ndey téere bii. li téere la wala ceinture. téere la ndey man dama moderniser lépp di kii. ceinture laa ko kii téere la gàllaaj la boo xam ni. dafa taxawaayu xola lundi. mardi. mercredi. jeudi. xanaa mu des vendredi ak samedi ak dimanche. 3 jours. du gis nga lii. waaw xoolal bi 3 jours yaa ngi ni léegi xanaa day taxawaayu 7 jours de la semaine. ndey kii dalay ubbi 7 jours sur 7. kii baadoolo mënoo koo am. parce que yow boo nekkee baadoolo boo ko naree am di nga ko tojal te xam nga lu koy toj. mooy fanaanal ko suuf te boo koy def doo ko yëg. maanaam buy laal suuf rek day yàq. déedéet da nga ko ci fanaanal bu waddoon tey jii su ma nga jël ko for ko dafa wadd. mais tey jii kii moo raw jongama parce que da nga koy jël lem ko ba mu egg. nga lawal ko dara teg ko ci. du foo jot teg. déedéet. amul wékk amul dara. si mën nga ko wékk moom kay li muy bañ mooy tëdd ci suuf. man nga ko def tamit si tubay bàyyi ko. gisoo dañ koy takk gars yi dañ koy takk seen fii ba pare gis nga ndey li ci gën neex. ñaanu ma ko yàlla waaye bu la nit daboon ak paaka bu la ko dóoroon du dugg gisoo 4 avril ba le passé xale soldat boobu di jam boppam ak jikki yi comme yii la rek. tul ñu naan dafa tul. dafa war a tul ndey ñun dañoo xeeb suñu bopp. ndey. dafa am benn nga jox ma ceinture bi mooy dafa am ceinture dafa seer de fanweeri junni lay jar. allahu akbar cheikh bi nag yow. parce que bii pour nga defar ko ndey da ngay génne xarum ñaari melo commencé ko. benn bu nekk dem ba ci digg bi nga dafa génne xaru ñaari melo demaat ba mu jeex nga génne xaru ñaari melo man du ma ko lekk de xar mu nekk nag boo ko jëndee fukki junni day nekk 150 000 nga daal di koy jox sama miskin nekk ci koñ bi ma génne ñaan cheikh bi jërëjëf waay bàyyil bañ génn nga xool. parce que nit boo dëkkee ki nit da ngay am ak ñoom njëriñ li ngay joxe ay miskin jàmbur jox ko sa waa koñ.
waa cheikh bi léegi kiy joxe kii bi moom mooy jënd xaalis xam dafa bëri ay sëriñ ya nga xamante ne cheikh bi dañ lay génneloo sarax ne la dama laa gisal sàngam wala sa wéradi gi lii moo koy faj boo jëndee xar wala bëy gis naa ko laaj nag gis naa ba ku laaj gëlem nga jox leen ko ñu jël xaalis ba lekk wala yow doo gis ba xam génneel nañ la wala génn ñu la ana lan mooy firndeel ni kooku nga jox xaalis bi tey jii ñetti xar yooyu bu ñu la joxoon 150 000 lan mooy firndeel ne cheikh bi dina ma génneel sarax bi wala est-ce que du ko noosé. man de xam ngeen li tax ngeen neex ma man dama bañ journaliste yi complot ak i kilifa man dama bëgg journaliste boo ñëwee jéem a jam de parce que yow da ngay taxawaay askan wi kii Mame Seydi du Mame Seydi la tudd. Mame Seydi ngi nii Mame Seydi gis nga journaliste boo ñëwee. waaw yow bul topp ci man. faralal askan wi nga laaj ma. dëgg la. ndey gis nga sarax dañ koy leele ay miskin xam-xam mooy dëgg. man boo gisee man nañu génnee sarax damay bëgg miskinu koñ bi seenu ndóol di wàññeeku. ñuy noos daal maanaam ni ñëpp. seenu ndóol rek naa koy wàññi. mais xam-xam bi mooy dëgg. xam-xam bi ma lay defal. mooy dëgg ca mooy li wér. ndax wax naa la keroog fee ci géej gi ne dama am poos. waaw léegi gis nga fi ñu toog di waxtaan sama benn doom bu ñu naan sëñ Modou. ma nga nekk ci réew yi gis nga mu ngi envoyé léegi sama portable wa ndey de maanaam sama doom bi dama jëli ko te moo ne kooku de du sarax dama ko yónnee rek ndey kuy lekk sarax li nga yelwaani nit da ngay noble boo bañee sëriñ boo gis fi muy lekk sarax xam nga lu muy mujj ndey na nga def tey jii de boo yónnewul ci kër gi na leer ni ci ndu fi tàkk yow kay kooku yaa ko tane lu mu lay ñaanal wala yónnee ma crédit waaw yónnee ma crédit ndey sëriñ kay mooy joxe crédit ndax yow mën ngaa ñaan ndey dëgg man daa xam nga lu ma nangu mooy li ma jege ñaan naa ba mu sotti boo gëstoo samay rakk gëstu samay doom gëstu samay xarit di nga ci fekk boromi capital ñu yor loolu ak loolu xale bu ndaw bi nga gis nii ci kër gi sànq muy Mouhamed ci mu takk ci yenn xaalis bi kooku sama taaw moo ko jur tudde ma ko bàyyi moom global textile mooy Assane Fall bu global textile waaw xam nga émission li ma doon Assane Fall yow ñu xam nga lu war la ba ñu koy wër waaw dàq fee jàng kenn dafa am ñaanu baay waaw ndey waajur dafa baax charité bien ordonnée commence par toi mais xam man Cheikh Mohamed Fall lan laa gëm damay nettali benn histoire boo xam ne borom moom bu ko déggee na ma baal il faut ma nettali ko parce que man borom gisatuma ko déggatuma ko damaa bàyyi coo ko bàyyi na ma ndey boo ma bàyyi neex a jëw comme bàyyi na ma comme bàyyi na la waaj du ma tudd nag turam mais waaji waaw dafa nekkoon université bii bu Cheikh Anta Diop ñu jox ko fa ndombal tànk lu fort mu ilif fa mu dem ba ci biir am ay double problème mu ñëw mën ko léegi yow seetal ñaari bu la ñu neex ma def la ko boo bëggee nekk ministre ma def la ministre boo bëggee nekk ambassadeur ma def la ambassadeur mu ruus ma jël benn leget ndey ko mën a liggéey ci leget laa ma jël leget gi def ci ndox ni ko bindal li nga bëgg nga jàmb ko ci mu jël bind fa ni ambassadeur la bëgg parce que xam ministre moom dañ leen nommé après mën nay la wàcce mais ambassadeur moom da ngay dugg cour des grands mu bind fa ni ambassadeur la bëgg man ko jàmb ko ci leget nga xooj ko mu jàmb ko ci ba pare indi ndox mi ma jël ndox mi laaj ko ni ko kii lu mu bëgg a doon ndox mi ne ma ambassadeur mu ne ko ndox mi ne ne ambassadeur nga bëgg a doon te boobu waxu la ko sax déedéet doo ma ko wax ndey man maay sëtu Mori Fall sama maam dafa ma sa dugg ci benn kër di seet benn kilifa ñu naan maam Mori ñëw na waaye bu leen ko wax dara bàyyi leen ko rek sama maam dugg ci kër gi ñooñu bañ ko faal mu asalaamaaleykum ñu ko maaleykum salaam ndi këj mi ngi leen am ci buntu kër gi sama maam dugg ci kër gi xar yi xool ko sama maam génnaat ñooñu ne ko waaw mais góor gi Mori yow du góor de du eggoo ci biir da ngaa taxaw ci mo de génn mu yéen maa ngi seet góor gi nuyu naa leen ngeen fay ma waxu leen ni ma góor gi nekku fi xar yi nee nañ ma góor gi dafa génn cam ndey maa bëgg xam-xam la ca maam sa koy jël ndey man sama maam balaa may dem foog nga jàmbal ma ci leget gi maam Seydi leget gi moom foog mu dama fort non man ndey kama la man Cheikh man damaa bëgg nga def ma ñi gis nekk extérieur say client yëpp man loolu dama la koy laaj mais man damaa bëgg balaa ñuy ñëw si client yi nekk extérieur rek yooyu ndax Cheikh bi sa loxo moom dégg naa dafa tàng waa léegi 150 000 bu la ko nit joxee ba pare ceinture bi mu ne la lii laa bëgg doon wala kat lii mu doon sama soxla nga jox ko ceinture mu dem léegi aajoom fajuwul. doo ko jot ceinture bi luy aajoom fajuwul. comme par exemple mu ne la dama bëgg liggéey aw ma liggéey damay xëcc. sàngam nga ne ko indi 150 000 mu jox la ko nga jox ko ceinture bi mu dem xëcc affaire yi dëgër amul liggéey fekk jox na la xaalisam ba pare ba sëriñ bi dugal ci poche am te liggéey amul léegi kooku naka ngay def ak moom.
waaw loolu laa la bëgg a leeral ndey na bu mu leer nañ man de dama am yeewu tegu tool nii bala ngay joxe sa sarax damay xool ndax am na wala amul dama muus dama yeewu bi ñuy tasante ci fii géej gi maanaam la teewu Sonko suba lay yem du ko jàll dafa fekk ma xam ni suba lay yem cheikh bi te sëriñ noonu bi nga xëy nga dégg nañu xeex 22 ba am ku ñu rey ñee ngay taal nga wax man la wax naa raxas la waaw nga ma ko tey lay yem waaye fa la yem xam nga léegi nag xam nga loolu lu ko waral da nga ne ma génne ban sarax la ñuy génne pour man la génne naa ko ba pare waaw c'est parce que yow ndey man su ma lay defal damay xool ndax yow ceinture yii méngoo naag yow wala méngoowul ak yow bu méngoog yow ma jox la ko bu méngoowul ak yow duma la ko jox kenn dong laa xam ni mën nga cee defoon tey xaalis te du la mën a jëriñ dara mooy yow mi ma gëmul te dama naa la jël sa yëf yow mi ma gëmul dama naa la téyel sa yëf ndaxte ceinture yi am na kenn ku nekk ci diaspora bi dama ko bëgg nag ba joxoon ko ci ñaar fukki ceinture moom kooku moom pour mu koy jaay da ka doon jaay ceinture yi pour ñi nga xam dañoo bëgg ay kayit ñi bëgg a tekki ñi bëgg a dem ñi lijjanti ay kayit mu tëb pour ñoom ñu mën ko cee am jigéen ñi bëgg borom kër xam ne ñëpp a koy jooy ko wax déedéet jigéen bu am borom kër bu bëgg borom kër waaw te ceinture dafa góor de ma ko li ci gën a gaaw mooy ñaar fukki doomu góor ak benn damay bañ a wax niñ koy liggéey lépp niñ koy liggéey su ma ko waxee suba Serigne Massamba wala Serigne Mademba yeneen sa bokk Serigne duñ la mel parfois boo yenn wala booy wax duñ la wala ñu man dañuy dëkk ci duma xeex ndax man duma Serigne man Cheikh la xam nga ab Cheikh la ñi ay Serigne lañu ñooñ diggante bàqara ba naas dañ koy mokkal Cheikh nag mooy ku mbaay yàlla mbaay rek na am mu am yow naa la mbirum Sonko day yem suba ne la ndey bu subaa nga gis sëriñ yëpp nag ñu naan sëñ Samba ak sëñ Demba ak sëñ kii ñoo ko ñaan te man mii la nga ni mooy bu loolu amee kay man ñëpp yow la wax leen ni yow la nag wax leen ko nday léegi àddina ngi lay seetaan wax boobu moom wax na Sonko ku fay coow li man de bañ tasee moom vraiment nga wax ma cheikh bi de loolu moom mënuma koo gëm ndax suba moom génn ak te dañuy te char de combat yaa ngi jóge Fatick di ñëw léegi nag dina tàkk man maanaam daal sëriñam te dañu jubóog seen borom ba bu ñu ñaanee yàlla dafay nangu damay yalwaan ndax damaa ñàkk damay toog yàlla sottil ko mu doog a nekk man la sotti na depuis barki démb fële fekk dama ñëw fii ci tefes ko imaamul Mahdi gi toog foofu di ko wax ba caag ma ne ko ay laay maxtaar yoo xam nga ni ab yonte yàlla nga ci da ngaa jubóog sa borom wallaay boo ñaane mu nangu si barke Xaadim Rasul mu daal di jàll ndey xam nga boo gisee Cambérène neex ma bëgg sëñ Touba moo tax ma bëgg leen sëñ Touba ak Seydina Limaamu ba nga sëñ Touba démb la woon ñoom mag ñi xamante nañ bu baax cheikh bi yow say clients yu si bëri diaspora la ñu nekk ndax xam nga Sénégal ñun fii xam nga sama genre gi bu ñu xëy ñuy lijjanti lu ñu añee lu ñu réeree wala lu ñu ndekkee xam nga kooku boo soxla boo mënte am lu mu métti amoo benn 100 000 wala 50 000 booy dem yóbbu ci cheikh bi nekkan am ñaanal ma li wala li da nga naan kon ma lekk ko te dëkk bi métti na métti ba nga xamante ne surtout sëriñ yi nga xamante ne dañ naan dañuy mbubawoo sëriñ chaque jour nga dem ñun la génneel sarax bi indi lii indi laa defal ma lii boo defee lii suba wala dans une semaine sa soxla dina faju doo ko mus a gis ñu génne loola saraxu ginaar nga dem ni ko baal ma jënd sama bopp nga subaa nga gis leen sa marché Gueule Tapée ba wala marché fii ñuy jaay say ginaar yi ngi leen joxoon pour sarax mu dem ba nit ñi ñu bëri gëmatuñu sëriñ ndax liñ leen nax moo bari léegi nag problème yooyu tey jii ku am problème ñëw seeti cheikh bi ginnaaw ci social rek ngay dox ndax dégg naa loo am bokk nga ko waa Cambérène 2 ku ñëw sama genre bi seeti la sa cheikh bi man kat tey damaa am soxla sàngam waaye kat maa ngi nii comme bàyyi defal yàlla nga di nga ko ñaanal. waaw ndey ci loolu laa bëgg a wax xam nga ndey tey ma dem seeti Macky Sall wala ma seeti jabar ñu mu tudd ma ne Faye Sall naan kay ma nekk seen sëriñ ndey kay ñoom ñooy samay sëriñ waaye man du ma seen sëriñ day seeti baadoola yi sëriñ day seeti baadoola yi man bi may seexal dama taboon ñaar fukki seex ak benn ci diaspora bi mais ñëpp ay borom problème lañu ay cas social lañu parce que seetuma ña nga xam ne dañoo bër ba pare dama seet ñi nga xam dañoo wow koŋ ba yoruñu dara man li kaay la ñu ànd ndey
man bëgguma ko am ki am nay dimbale ñi ñàkk man ki ñàkk laay wër classe gi ñii ñoo ma tax a ñëw parce que ñooñu laay wone sama bopp da ngay jël ko amul dara nga def ko mu am dara mais yow nga fekk ko am ba pare may daal di lijjanti Amadou Sall doom ma Macky Sall nu Amadou Sall ndax Amadou Sall am na benn rakkam bu nekk fii Guédiawaye ki nekk maire bi Aliou Sall ma leen di ko wër naan ko kaay ma nekk sa sëriñ Aliou Sall bu amee ful daf may dàq ci biti parce que boobaa na xam ni ci millions yi wala ci milliards yi laa soxla gis nga boo nekkee sëriñ da ngay seet ñi amul nga def ko ba pare da ngay roy nag ci baat bi ndax bu ñëlee sëriñ man de sëriñ bi may gën a roy ci loolu dund na ba ni mu fi jógee musul am poste mooy Cheikh Ahmadou Bamba amul poste de am na fële ca Gabon tubaab bu commencé yërëm ni ko dañ lay exiler jëla fukki dërëm nguur yi boo amee soxla nga jaay ko man cee am loo ci jëfandikoo mun kaa tegal ni mu teg ko mu daal jël daal yi wàq ba mu xóot daal di koy suul daal di koy maasale donc Mbàkke ma jox la fukki dërëm nga di ko suul fii tubaab bi daal di mer daal di sulli fa mu suul fukki dërëm yi gisu fa dara mu jeexaat ci bori géej gis fa dara sëñ bi ni ko danga ma ko jox addiye mun ko dama koo ji ngir ëllëg ay doomu Sénégal yu jógee Sénégal ñoo Gabon di ko jël si ndey man jënduma añ jënduma reer jënduma ndékki jënduma lu ma sol tubaab moo ni charité bien ordonnée commence par soi-même lii may sol sama doom moo koy indi mi ngi yore magasin yu tudd Global Textile bu ko indee ma ñëw sol xaw ma fu muy jóge ak lu muy jaar kër gi wàcc na ma dama jékki-jékki ci changé ma salon wala changé ma kii wala ñu tegal ma enveloppe moom mooy pape xale bi nga gis fii di Mohamed loolu la ñaan charité bien ordonnée commence par toi-même kon ndey war naa mën a jël ci sama xam-xam seet ñoom ndey maa ngi leen day 1 plus 1 égale 2 la yor leen xaalis kaay ma leen di ñaanal kenn rek laa mënul ñaanal mooy ki nga xam ne gëmu ko wala ilaa ki nga xam ne du ko jël si soo ko gëmul yow yaa ci génne sa bopp doo am dara mais boo ko gëmee da ngay am parce que man dama koo gëm man ndey sama profession menuisier ébéniste la woon am na sax ku ma doon xas ci internet bi nan ma yow Fall menuisier yow waaw yàlla wane Fall maa ngi yàllaa jël lu ko neex def ko fu ko soob tey man maay Cheikh Mohamed Fall am déet li wa tey man maay Cheikh bi waaye bi may xale man dugaluñ ma école dugaluñ ma alxuraan je n'ai jamais fait les bancs tey di jàng rek ndey gisoo sa classe gi ñëw nii dama leen fay tegal téere bi boo ñëwee version bi nekk français version bi nekk kii bu dee fii alxuraan nekk français ndey boo ñëwee yow di nga mën a jàng am déet kon kay su ma yàlla mayee man ba pare li ci des war naa ko wuti dolli ko ci loolu moo tax xam-xam nag comme moom dafa nekk géej goo xam ni du mas a jeex ma ko ni boole kook sama gëstu rek ca xam ni yàgg-yàgg dañ may mos a mos yàgg-yàgg dañ may teg ci biir affaire alxuraan di ma jéem a càpp di ma mos waaye fekk na man amatuma benn métier bu dul toog di jàng rek macha allah am naa xam-xam ba pare sëtu Mori Fall laa doy na ma sëkk tey ci direetu Nabil Moustapha laa bokk ndax sëtu Mori Fall laa kooku ñaam Mori mi ci Ndar ak Mori mi ci Waalo foofu laa bokk am na solo cheikh bi suñuy waxtaan ak moom du jeex dañuy tàggatoo balaa ñuy dem cheikh bi à part ceinture bi ana lan ak lan la cheikh bi di defar la nga xamante ni def gis la tudd à part ceinture bi waaw ndey yàlla dogal na tey ne ma sama morom yi baal na damay publicité rek dañ maa publicité loolu bu dee dafa am góor goo xam ni dafa judduwaale tële da ko judduwaale am na sungur soo xam bu ko jëlee ak reen bi da koy recyclé waat yëpp defar ko ba tubarkàlla macha allah kon ki mu bu dee kon ki tegam oto bi amul moteur a mën a tàkk waxuma la yu am moteur ak lan wala sama doom du noonu oto bi amul benn moteur bu tàkkee nga la oto yi am moteur waxee la dégg la laaj ak lan léegi bu ko paasee nday umu nit ku tëju mooy mbirum rab moo xam mu lay feeñu moo xam mu lay dugg dafa am sax ñuy yaakaar ne rab mooy jinne mooy rab déedéet du benn rab di jinne du rab rawaan dañu may dégg ñu naan rawaan rab jinne
ñett yooyu an lan mooy différence bi te léegi dafa mel ni ñëpp ko am da ngay nekk sax si biir néegu sëy ñu ne la rab bi rawaan bi wala kii bi moo la téye góor ñi ñu ne la dañu am coro rab ñëpp daal léegi maanaam ñëpp dañ ko am. xaj na ci ma la koy détailler. xaj na ci. xaju fi mais dañuy ñëwaat beneen émission. waaw léegi bu ci xajee rek ba loo bëgg ma leeral la ko. à part ceinture bi ak góor gu kii tële la yow daal wala lépp ngay ñaan. mbirum rab dinaa ko ñaan ba mu deñ. fayeku ma ci teg dërëm. lu nit teg sa loxo da nga ñaan. teg dara bi daf may dimbale pour keneen kiy ñëw. bu doon tey damay tibb samay poos di def nit ñi di buub may tibb def nit ñi di buub. bu yàggee di nga ñëw bëgg loo buub ci doo fekk dara. dëgg la dégg naa dëgg. bu dee nag ci côté jinne. jinne dafa am ba dëgër këcc. boo duggee fii rek di nga fi dem ci xulaan audio webinaas di nga fekk fii yàlla waxe naa minal jinnati wan naas moom yàlla kooku da ko confirmé waaye waxul minal dëmm de. léegi nag ay wa ñu dem. foofa am na ci biir xam-xam yooyu ngay gis. ñoo xam dañoo am xam-xamu caay-caay. xam-xamu caay-caay mooy xam-xam bu ñuul wala bu weex wala ci. loolu boo dégg ñaa xam-xamu caay-caay man du ma nangu ni xam-xam bu ñuul parce que bu ñu def benn film boo xam dañuy woon vampire sax ku ñuul la ñuy woon ci ay africain lañu. dañ ko def ko weex ñoom ñu nekk seen bopp ñoom waaw xam ñun lañu. maanaam daal mooy kii wane magie beeg yooyu. waaw léegi ñooñu beneen domaine la. beneen domaine la bokkul. parce que ñooñu dañ leen a may. mais seenu may ñu jubale ko yëfu caay-caay. te tag àddina day jeex ndey. àddina yàggul day ñëw déedéet. léegi nag kon jaru fee def yëfu caay-caay. léegi nag ñooña boo demee di nga fa fekk li ñaan rawaan. rawaan day dund. mais rawaan dafa invisible. léegi nag di nga fekk li ñaan rab. rab dafa invisible mais dafa bëgg visible ndax rab day dugg nit. di ko waxloo di ko daanuloo di ko sayloo. di ko defloo yenn affaire dem tane même bu ko bëggul def. rawaan nag ay bere mbese rek lay dox. waa ji moytu ko rawaanam yee ñëwati. waaw day dikkale day dikkale. fekk na nag dafa am leen lu nekk ci suuf. am na bërki démb rek benn xale boo xam ne dama dem seen kër. tax bët yi mu ni seen école fa demee day daanu ma tax bët yi. da ko acca ma yóbbu la école léegi toogal mu toog mi ngi saa yaayam de. man ko loolu mu ne voilà bunti école baa ngi ni ma ne ko waa léegi dugal nga xool ci biir mu xool ni voilà bureau directeur a ngi nii suñu classe ngi ne man ko waa léegi sa côté càmmoñ lan la mu ni voilà fii nag moom dafa ñuul kuuk lëndam ma xam la muy seeta ngi foofu ma ne ko doom kon doy na noonu ko mooy léegi mu tam kenn ca école ba seen waa kër yenn seen i yat di wëri ko booba cheikh bi indi problème kon ñu di cheikh baa ko wax waaw mu nekk lu am solo rek ñu amoon mbégte ñëw tey dalal la Cheikh Mouhamed Fall Mory nekk ka nga xamante ne rek borom xam-xam bu kenn dootul présenté nekk tamit di yëngu saa su ne ci wàllu social dinañ ko beral ay yeneen émission ndax moom li may wax sànq rek waxtaanam macha allah dañuy jël benn jour ba am te ne rek dañuy jël à chaque fois wala chaque mois rek ñu ñëw jël benn thème daal di koy développé waxtaan ak yow ana lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy keroog bi ñu demee boori géej. waaw comme dañoo waxtaan ba picc yi di ñëw. ma ne kon picc yi samay gars yi dañu xam nañ ma. léegi damay fexe nit ñi xam ma. te nit ñi pour ñu xam la il faut que nga. dama koy jaarale seen kii bi rek seen. sunu média seen média bi nu ngeen tuddati. sunu média TV sunu média TV fi laa koy jaar pour nit ñi xam ma mooy kaay leen. ngeen jël li fi nekk. ñii ñaan gudd fan war naa cee mën a bokk waaye bokkuma ci ndax damay dox sama mission rek bu jeexee damay dem bala muy jeex na may dem ëllëg ngeen may gëm leen ma bi ngay may gis laaju ma leen dara waaye gis nga day ci yàlla na yee su ma fi jóge woon tey te lépp lu baax feeñ laa ilaha illallah ndey ñu naan kii kay ni mu waaye yéen comme maa ngi nii yéen a ngi nii kay lañ jël ko waaye déedéet di nga ci gis ñoo xam ni ñoo ngay yàq ba mel ni ñu ko tayul bu leen yàqal ñeneen bàyyi leen ñu jëriñoo ko ñi umu ñi tëju ñi bëgg a tekki ñi bëgg a barke ñi bëgg a wér ñëpp dama leen di woo parce que ñaata nit ñoo am rab crise épilepsie ma génn ko wallahi barke alxuraanul karim ndey kaamil laayoon billahi fay ñu ma dërëm parce que su ma ko laajee 1000 francs ca amu ko fu mu jëm ñaata laa suqali man li may am mooy dafa am ay bonne volonté yoo xam ni dañuy jékki-jékki jël sama numéro bi daal ci envoyé xaalis ni ma jëlal ci yàlla tax ci yàlla na yàlla jàppale man yelwaanu ma defuma dara mais damay liggéeyal yàlla kii liggéeyal yàlla na ko def ngir yàlla fay la rek foofu rek laa ko teg ndey am na solo sant nañ la bu baax gërëm la amoon mbégte kon ñëw rek seen émission li ma doon la woon fii Sunu Média TV di sant ñëpp di gërëm di remercier Mame Seydi Diop suma réalisateur suma caméraman
di leen jox di daje beneen yoon beneen émission li ma doon fii ci sunu média. mbaa Sonko ne leen fay. Sonko da ñu koy woowal kon. na fay de. jërëjëf Cheikh bi ñu ngi kontaan kon sant nañ leen bu baax beneen yoon di remercier sama rakk Ndeye Marie Faye couturière sama rakk tey moom a habillé ma koy sant bu baax di ko remercier. waaw góore Ndeye Marie yal na ko yàlla jàppe wool ma ko. waaw ma dafa ko bayree ndax mu ubbeeku bu baax a baax Ndeye Marie na nga ñëw dégg nga. Ndeye Marie Faye Cheikh boo ñëw bul indi dara ñëwal noonu rek. yow comme yaa ngi góorgóorlu. waaw kay ñëwal noonu Ndeye Marie parce que comme yaa ñëwal lii sama doom ji solo ko ko. waaw gis na lii de la def sa la defal sa waaw doom. damay bëgg ñoo xam ni dama leen di fexe gën a taal. Ndeye Marie ñëwal rek su ko defee sax nit ñi xam ni man xam naa dara. bu ñu gisee 4-4 ak alal ju bëree bëri. Ndeye Marie garaw ci couturière yi. waaw ñu xam naa Ndeye Marie ñëwal. ñu ne élément du moo ñëw lii. waaw moo ko ñëw na sama rakk la jërëjëf